waa mbokk yi tey damay ñëw fas yéene incha allah jox leen benn secret bu am solo si ndimbali dégg nga poudre bii ñuy wax ndimbali muy sunguf si am solo lool nga xam ne si lépp lay dox lépp loo xalaat rek da ciy dox waaye tey si ubbeekaay la ñuy ñëw ak bayra li nga xam ne day ubbi nit yow mi nga xam ne doomi aadama nga ak si lépp loo mën a yëngutu si àddina da nga yor sa place da nga nekk bureau di liggéey da nga yor sa business da nga nekk homme d'affaires wala femme affaire da nga nekk nit koo xam ne da ngaa bëgg say mbir di am tànki kanam du am tànki ginnaaw bëggoo dara yàq sa yoon incha allahu rabbi maa ngi lay ñaan nga def lii waxtu bi nga koy defee ak weer boobu noonu dana utee weer yi nga weesu ndax dafa nekk sangat boo xam ne day ubbi nit ki day xëcc lu jëm si wàllu tawféex ak taysiir day dimbale nit ki si fànn yëpp kon maa ngi leen digal ngeen def ko te bañ koo négliger dégg nga def leen ko ngeen partager ko pour mën a dimbale seen yeneen mbokk yi nga xam ne ñaareel duñu am occasion pour mën ko def pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen ay mbir moo xam da ngaa bëgg a seet sa mbiru bopp wala wàllu diggante wala lu jëm si wàllu luy boole ay nit wala tey nga bëgg a xam ndax sa biddiw ak biddiw ki nga bëgganteel ndax méngoo na wala ndax ànd na wala déet su ko defee mën nga ñëw woo si 76 605 63 19 am na whatsapp tam kon mbir mi ngi nii da ngay ut sa benn cheveux bu set nga def si ndox mu set nga jël su nga fi dimbali original nii lay mel nag bu baax bi laa la wax original nga jël nga def ko si biir ndimbali boo mënee boole ndimbali ak foofu baax na foofu moom baax na trop waaye boo mënee def ndimbali kese bu original bi weex bi nii comme nii nga xam ne day jaune nga def ko si biir su ko defee wut tuuti suukar ngay wut tuuti nga def si biir sama mbokk saaren ak sawen yi bu leen jël suukar si wala pare di naan affaire bi waaw lii nekk lu ñu naan lu ñu sangoo la léegi boo defee suukar tuuti nga jël tuuti xorom tam nga def si biir dégg nga def nga suukar def nga xorom léegi li si des mooy tàndarma yi nag day nekk tàndarma yoo xam ne yi wow yi lay doon tàndarma yi wow yi juróom-ñaar benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar nga def ko si biir nga jël parfum bu ñuy wax parfum dangoma original boo nekk nii parfum bi kese rek dafa yéeme moom ay mbiram danaa si ñëw mais dangoma bi ngay jël nga def toqal si tuuti moom dafa cher parfum ba xaw a kii la nag mais nga def tuuti rek jarul muy bëri su ko defee nag nga bàyyee ko noonu chaque jour nga di sangu lii amul lim amul ñaari fan ñetti fan ñeenti fan juróomi fan déedéet del sangu rek bu jeexee boo mënee dolliwaat nga dolliwaat day gën a saf rek lii moom tànk mi ngi nekk sa yaram bi xewal rek teraanga tawfeex xewal rek amul kenn bu soobee yàlla kuy mën a téye say mbir ndaxte léegi nit ñi dañoo xaw a doy waar nit mun ngaa nekk nii say mbir baax lool tey muy neex suba nga xeer mbir yëpp taxaw cat dina ko waral bët dina ko waral def dina ko waral ñu gàllankoor la dina ko waral li koy waral bëri na kon nag kenn terewul la nga jóg def sa bopp comme munoo tere nit ki mu jóg dem yàq la yow bu la kenn teree def sa bopp dégg nga lépp lu lay jëriñ di jëriñ sa njaboot di la jàppale nga xam ne tey da nga nekk un responsable boo xam ne yaa ngi yor kër yow am rek moo la jig am na ñoo xam ne am rek moo leen jig ñëpp war a am waaye am na ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ndax dañ leen yaakaar ordonnance yi dépense yi soxla yi xéewal yi nga xam ay soxla nga ko pour mën a am kër ak oto yëpp yàlla suñu borom nag moo ko am te moo koy joxe ñu ngi ñaan mu yombalal ñu ko te yàlla aar ñu sàmm ñu aar suñu njaboot sàmm suñu njaboot guddal fan yi war a cër yi yokk suñu xéewal ñu ñëpp si zaar ak si baati kon tey lii laa leen indi loon ñu ngi ñaan yàlla defu ñu jàmm tawfee ñu ñëpp di ñaan tam ngeen ñaan ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu